يقول عبد الله شيخ عبد الله جي ابن إبراهيم قندريو بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أيا شيخ توبا سلر جولنا bilaay ma la gëm gaa yi gën ñoo la gëm ayaa Seexi Tuuba sa leer jolli na bilaay ma la gëm gaa yi gën ñoo la gëm ayaa Seexi Tuuba sa leer jolli na bilaay ma la gëm gaa yi gën ñoo la gëm ku xemmem borom tool ba jóg jëm ci moom njeem am nga ngor jéema jubóog jëwriñam ma xemmem borom tool ba jóg jëm ci moom moo tax man ma séddoo di way jëwriñam moo tax man ma séddoo di way ahmada mada way yonen ba mu xëy ñëw këram moo tax man ma séddoo di way ahmada ma dem Congo galwaa Gabon bay basaam fu nuy dee tiraase ku fi way yonen te buy way aras faf di jaayo kenoom fu nuy dee tiraase ku fi way yonen te buy way aras faf di jaayo kenoom Seex Laay ne fu ñuy dee tiraase ku fi way yonen biiti ku leen xam te xeek waa këram Seex Laay ne Sëriñ Bamba bu daa way yonen faw Jibril lay ñëw di dëggal di sellal di yot ay ngërëm Seex Laay ne Sëriñ Bamba bu daa way yonen faw Iblisa daw di yuuxoog di xaacoog di yeesal xelam ku jàngooni rum naag jas boog ma waay bu xataab baag li rabbin bi lay daawedam Seex Laay ne ku xusooni géejëm bi lay daawedam di ginnaan bi lay Bamba mi bimbeeful kenam ku xuusooni géejëm bi lay daawedam di ginnaan bi lay Bamba mi bindeeful kemam ba yaaram ya dengoo di way ahmada bi nasmin wa nasrin bi lay maa ko gëm Seex Laay ne kilee dem ba gànnaar kilee dem ba gànnaar sërif sagan dengoo di way naan ko bi lay Bamba doob ajam kilee dem ba gànnaar kilee dem ba gànnaar sërif sagan dengoo di way naan ko bi lay Bamba doob ajam Seex Laay ne kon bu del see ci réew mi ñu fi wut kemam bi lay wax ji wér mooy dañoo ñàkk jom Seex Laay ne kon bu del si ci réew mi ñu fi wut kemam bi lay wax ji wér mooy dañoo ñàkk jom ay yéen réew yi Soodaan ay yéen déglu leen ma wax leen li tax man ma gëm bay sa ngéem dama feeñ ci xeetu nabil Mustafa te doon taalibeb woykatub jëwriñam dama wàcc yoon réer ñu naan sànku naa Sëriñ Bamba faf ma teg ci yoon faf ma jox ay gëtëm dama ñàkk rafle ba saay noon yërëm Sëriñ Bamba dottil ma xéewal yu ànd ak ngërëm na xam-xam bi baawaan na wërsëg wi saawaan ñu mucc ci xaaraan yu tol ay ngërëm na xam-xam bi yokk na wërsëg wi yokk bu kenn weddi sànku yu tol ay ngërëm na bur yàlla julli alal Mustafa bi alin wa saabin ña yelloo ngërëm na bur yàlla julli alal Mustafa bi alin wa saabin ña yelloo ngërëm bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidil mursalin sayyidina al makin bismillahi rahmani rahim wa salam ala al mursalin sayyidina al makin hasi qasidatu walafiyatu tusamma samsul arifin fi madi khairil mursalin li Seexi Abdoulaye Jeey habdin salilin ibnu Ibrahima get ndariyu alhamdulillahi alkarim ma sant buur arsil asim tanaan ko yaa barul alim sala alayhi wa sallam alhamdulillahi alkarim ma sant buur arsil asim tanaan ko yaa barul alim sala alayhi wa sallam yaa sal jalali wal ikram dalil yonen ba kulaam ngeen di salaatu wa salaam mook saaba yaak ña mu gërëm Abdoulaye yow jógul ci weeru raabiu awal tagg ci yonen tam ba mu fal jiital ko def ko xaritam yow weeru raabiu awal
ci biir weer yi yow damul allahu buur bi moo dogal nga laq juddub xaritam Seex Laay ne xayru rasul lay xaritam moo tax mu bind lu fi am la ul mahfuus wal xalam sala alayhi wa sallam yaa Mustafa yaa jara way allahu jalla moo la way ña jiitu ak ñii di la way ñoo bokk lott ci woyam yaa Muntaxa yaa Mustafa yaa man a daawa kasafa yaa xal marwata ak safa sala alayhi wa sallam sidina Muhammad nabi ya rasulullah yaa xal marwata ak safa sala alayhi wa sallam yaa njëkk doon jaamu borom arsil asimidul morom ngay jaam bu wéetal sa borom sala alayhi wa sallam Seex Laay ne yaa gën malaaka gën jinne yaa tax nu bindu lu fi ne yaa jara way jara wone sala alayhi wa sallam nabi ki mursal yi fi gën ñoo bokk wax ni yaa fi gën bur yàlla moo ni kun nga gën moom mi la bind moo la xam nabi ki mursal yi fi gën ñoo bokk wax ni yaa fi gën bur yàlla moo ni kun nga gën moom mi la bind moo la xam yow yaa di saayibul buraan Seex Laay ne yaa tax nu jàng alquran yaa jara way ilal jinaan sala alayhi wa sallam seydina Muhammad Seex Laay ne bisub juddoom la xeet wi am lu wenn xeet mësuta am te wenn xeet dootu ko am ilal jinaani munhimi laylatu mawlidi nabi laylatu mawiriya bi maam Bamba xaadimu nabi mu njëkk a siiwali mayam bisab keroog lañ làq ndam leeram nga jógtu xal la ndam iblisa jooy julit ña gëm sala alayhi wa sallam bisab keroog lañ làq ndam leeram nga jógtu xal la ndam iblisa jooy julit ña gëm sala alayhi wa sallam keroog juddu xayrul wara Seex Laay ne keroog juddu xayrul wara Seex Laay ne keroog juddu xayrul wara ca makkata umul xura tëjëf na bunti sawara ridwaanu xëy afal buntam biru kisra ni ma bëx leer gaa fa jaar mu ne rajax sendal ya ànd ni ma bëx ngir juddu xayru asimi seydina Muhammad nabi ya rasulullahi seydina Muhammad nabi ya rasulullahi Seex Laay ne munu musal ci jaanama moo sowe maam ja Adama moo tax jinaane am jongama sala alayhi wa sallam nabi ya rasulullahi moonu musal ci jaanama moo sowe maam ja Adama moo tax jinaane am jongama sala alayhi wa sallam fural nga teen muy ndox mu laab ak waajuy jooy jooyi arab ngir sopp ngeen jaasimi dak nga noon te feeñagoo def mo gisaate ñëwagoo yow mi xalaat xanaa yëgoo ñayu abraki waa këram seydina Muhammad nabi ya rasulullahi yaa tax ba insaarohu laay room nga sax ci sikru laay yeeg asamaan bisnillahi sala alayhi wa sallam seydina Muhammad nabi ya rasulullahi yaa tax ba muusal kalim baru xal soom xëy defu yoon mu jaar ca moog ña ko gëmoon labal firaw na may bañam yaa tax ba Ibrahima Khalil bur toroxal ña koy fexeel fay sawaraam wa ci ngëneel sala alayhi wa sallam Seex Laay ne yaa tax bee saaroowu laay room nga sax ci sikru laay yéeg asamaan bisnillahi sala alayhi wa sallam sidina Muhammad nabi ya rasulullahi yow dong yaa giseek borom arsil asimidul morom yow yaa fi gën amoo morom sala alayhi wa sallam yaa war a buraax dem asamaan ànd ak jibrilu dem jinaan bur yàlla may la loo ko ñaan tukki ci géej gi xéewalam balaa fajar nga dellu si xéewal yu rëy yi wàcc si iblisa jooy di bis bisi yaa Mustafa yaa jaragëm yaa daba Seexuna al Xadim julli ci géej ñu di ko yeem yëkkama faddu ni lasim gayndeem ga boo fa kanamam yaa tax ba Seexuna al Xadim julli ci géej ñu di ko yeem yëkkama faddu ni lasim gayndeem ga boo fa kanamam Seex Laay ne julli ci géej ànd ak nabi jaalibatul maraqibi la way xayrul arabi mooy sang fii ak fanu jëm Seex Laay ne yaa woy yonen sànni ci géej géej ga di géej way wa di géej Seex Bamba yaa di géeju géej
yàlla na nu làq sa ngërëm